أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حمة السيقي احضري لنا بهذا المعدل وتعتبي بنزرة تأتي لنا بزفر. وبعد، mbokk yi ci yàlla soppe yi, mbokk julli yi, ñu ngi nuyu ñëpp di amaan mbégte àndaat ak yéen fii ci seen YouTube biñ daan ànd ak yéen te muy Sabax TV. di leen fàttali ngeen wéy di abonné ngir mun a bokk ci njëriñ yi nga xam ne mu ngi fi wàccee. di ànd ak yéen ci seen waxtaan te muy makaarimul axlaaq, melokaani jullit bu baax, jikko yu rafet yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko digle. mu bokk ci yooyu tawaadon bi nga xam ne jàngootoon nañ ko te muy wàccee sa bopp. mu mel ni tey dañuy jël beneen jikko, muy jikko yoo xam ne bokk na ci jikko yiñ tànn, jikko yiñ gërëm, jikko yi nga xam ne yàlla moo ko santaane ne dañ ko war a meloo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddaliku te moom noonu rek la meloon. tey ñu war a ànd ci jikko bu ñuy wax lan, wala afwu wa tasaamu, maanaam jéggale ak jéllale. jéggale ak jéllale ñu gis na jamono bii ba tey comme li ñu waxoon rek, dafa bokk ci jikko yi nga xam ne dañoo tumuraanke, jikko yi nga xam ne dañoo raar, waaye mu ne jikko bu baax, jikko bu rafet, jikko bu kowe mooy di jéggale, di jéllale. jéggale nag mooy koo xam ne am nga kàttanal fayu, jekku nga, dem nga ba war a gañe, am nga pexe, nga gis moyen boobu yëpp nga dajale ko teg ko nële, daal di ko jéggal te yàlla rek tax, te xam ne yàlla moom moo ëpp doole. boroom doole boo gis mooy boroom kàttan. kon ñu ngi ñaax di wax nañ bàyyiwaat xel ci jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dakaa digle. alquran wax na ne wali yaafu wal yasfahu ala tuhibbuuna an yaxfira laahu lakum. day leen jéggale, day leen jéllale, xanaa bugg leen yàlla jéggal leen, xanaa bugg leen yàlla yërëm leen. nekk na jikko boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jikkoo woon. saalihiina yi moom lañ daan melokaanoo. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li gën a fës ci jéggaleem. bari na sax yoo xam ne ay mawaqi la, ay bërëb yoo xam ne yonent bi taxaw na fa def fa jëf joo xam ne ci makaarim yooyu la bokk. bokk na ci rek bi ci gën a fës, wala ci yi nga xam ne yi gën a fës la, wax nañ ne bés benn yéeféer ñëw na fekk ko muy nelaw ci ron garab, mu daal di yëkkati jaasim tiimale ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulullah wala yaa muhammad, kan nga yaakaar ne moo mën a dox sama diggante yow tey yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kàddu gu dal ga, ci njàmbaarte ga, ci mbaax ga, mu ne ko allah, yàlla rek moo mën a dox sama diggante yow. tontu yonent bi tontu waaj moo ko tiital, mu lox ba jaasim ja wadd. sang bi sallallahu alayhi wa sallam jël jaasi ji ne ko, kan nga yaakaar ne moo mën a dox sama diggante yow. mu ne ko sa mbaax rek sang bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne ko demal, jéggal naa la. kon yow miy déglu, yow miy seetaan, boo jekkoo del baale, boo ëppee doole del yërëme, boo demee ba jekku sa noonu ba xam ne amatul kàttan, amatul pexe, dëgg-dëgg na nga ko jéggal, te xam ne maadaama yaa ngi jéggal rek yàlla di yokku sa sutura, yàlla di yokku sa teraanga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sarax du wàññi alal, waaye jéggale tamit dara du ci topp lu mooy ak yëkkatew. ki ngay jéggal bu fa jógee lan lay def ci yow? dana la bëgg, dana la sopp. sa noon sax boo demee ba jekku ko, boo ko jéggalee, dëgg-dëgg dina am kers sa diggante yow. yonent Yuusufa alayhi salaatu wassalaam
yonent yàlla Yusuf alquran moo ñu nettali ne bi nga xamee ne ay magam ak ay mbokkam añaanee nañ ko ngir bëggal gi baayam bëgg ko, ñu pexeel ko jël ko sànni ko ci teen ba. yàlla def mu génn ci nekk ci beneen bërëb beneen makkaan ba yàlla wërsëgal ko mu mujj nekk ca pale ba yore lépp. yàlla teg nguur ci loxoom. ay doomu baayam yooyu bés ñëw ñi xaajoo dund ak la ci aju ñëw ci Yusufa. bi ñëwee Yusufa xàmmee na leen waaye ñoom xàmmewuñ ko. biñ demee nag ba Yusufa feeñal leen wan nen man mii la kat Yusuf, ñoom ñi daal di tiit yaakaar ne Yusufa dina fayantoo ak ñoom. Yusufa na leen laa tasriba aleykum al yawma yaxfirallaahu lakum. dem leen yeddaange, baatab yeddaange sax du ngeen ko dégg ci man. xam leen ne man jéggal naa leen niki ne leen yàlla jéggale subhaanahu wa taala. kon nañ di jéggale di jëllale. yow mi yore entreprise, say employé nang leen di jéggal ci seeni njumte. yow mi yore njaboot gu sew, yow mi yore lépp kilifteef boo xam ne yaa ngi ko yore, am ñu nekk ci sa suuf, képp ku ci def njumte ngel la waaye nanga ko jéggal te xam ne jikko ju rafet la. yentu sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, yàlla moo ko digle. wax nañ ne yentu sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne ubbi na mag ñëw gañe na, nekk na ci biir ay mbokkam, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko noonoo woon mu gañe leen ba xam ne tey jii lu ko neex def leen, daf na leen maaza tasunnuuna bii, lan ngeen yaakaar ne tey jii moom laa leen di def. ñu ne ko aqun karim, mu ne aqun karim, yow daal lu baax rek nga ñuy def ndax mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ishabu fa antumu tulaqa, dem leen yéen ñun jéggal ngeen, kon nañuy jéggale, nañuy jëllale, nañuy dimbalante te xam ne loolu rek moo am solo. jikko la boo xam ne daal ñu ngi koy bàyyiloo xel mboolem jullit. koo tànn na nga ko dimbale, ko ëpp doole na nga ko yërëm, boo jekkoo sonoon na nga ko jéggal, doo ci jëlee lu mooy teraanga àddina ak alaxira. di leen bàyyiloo xel Sabax TV, mu nekkoon seen mbokku Moussa Gueye ànd ak yéen ci Sabax TV, di ñaan yàlla defal ñi dégg ak topp. Wasalaamaaleykum.